kon man tamit bu ma juddoo fekk sama papa mel nii dama siy kontaan te papa boo xamante ne bu fekkonte ne daa nekk bàyyi bu daw responsabilité ci doomam boo gimmeli koo fekk mu mel nii nga daw sa responsable nga mën a xeeb sa bopp mais ñun xeebuñu faawuñu daal borom ñaar. mës naa see xeex Massa Thiaroye ak Kër Massar ndox bi foofu salte muy dugg benn xale bu jigéen ne kii de lu muy def moo ko tey daa bëgg nit ñi jooy rek moo tax muy dugg si ndox yi salte yi waaye moo ko tey mun na dox xaaruma explication xaaruma dara dama jub rek ma dem songu. ànd ak moom di dem di yelwaani parce que moom day doxee nii yow nga doxee ne la ci côté ba kon xam nga doo xàmmee ne kii la àndal mais da ngay dégg nit ku naan kii de moo ko tey li muy def de moo ko tey yàlla question lañ dama leen di jël di leen toppatoo di leen sang te loolu ci sama yaay laa ko gisee moo tax ma mën kaa. ban bis moo la gën a metti ci bis yi nga dund ndax sa papa melokaan bi mu mel nii. benn jour Massa Thiaroye. salaamaaleykum téléspectateurs yi nga xam ni yéen a saxoo di seetaan Authentique Prod ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax amaan mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci beneen anam tey nag dana ñëw fi nga xamante ni mooy Jaxaay 2 ci Kër Massar ñu seet si fi kenn koo xamante ni mi ngi tudd Daba Sané di doom si Papa Mamar Sané mi nga xam ni handicapé la day dem di yelwaan ngir njabootam lu mu lekk ngir tamit li mu jox soxnaam li mu jàppalee ay doomam ndax ñu mën a dem école moom laa toogal nii balaa may gën a sori ci waxtaan dama koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xamante ni sénégalais yi dañ lay seetaan ak àdduna wërngal këpp. Daba noo def. maa ngi fi salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp kenn ku su nekk sa tur ak sa sant bàyyiwuma kenn maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. Daba dafa mel ne tey dangaa bëgg dangaa kontaan lan la. damaa kontaan de ndaxte damaa xam ne rek ñëw bii dina uteeg ñëw yu njëkk ya moo tax ma kontaan. d'accord léegi ñëw yu njëkk yi lan moo tax nga ni ñëw bi dina wuuteeg ñëw yu njëkk yi. parce que ñëw ngeen fi 2019 ba léegi ku xam Mamar Sané mi xam ne 2019 la génnoon ci télé bi ba léegi te képp ku fi mësoon a ñëw kër gi ba ngay ñëw nii nga ko fekkee woon te bi nga ñëwaatee 2024 it nii nga ko fekkaatee moo tax ma ne ñëw yi dina wuteeg ñëw yu njëkk ya. bu ma la laajee ni la bi nga gimmee xàmmee nga gis paa bi melokaan bi nan nga ko dundee. dama see kontaan rek fier si parce que fekk naa fi samay mag ñoom it réagiruñu benn réagir bu ñaaw kon man tamit bu ma juddoo fekk sama papa mel nii dama siy kontaan te papa boo xamante ne bu fekkonte ne daa nekk bàyyi bu daw responsabilité ci doomam boo gimmeli koo fekk mu mel nii nga daw sa responsable nga mën a xeeb sa bopp mais ñun xeebuñu faawuñu daal borom ñaari tànk parce que ñun suñu baay bi ni mu mel nii neex nañu te doy nañu. lan ngay wax ñi nga xamante ni seen waajur yi dañuy nekk handicapé wala seen mbokk ñu leen di daw guddi ak bëccëg. ñoom seen bopp lañu toroxal de te seen bopp it lañu xeeb parce que ñun suñu papa ji musuñu ko daw musuñu ko xeeb suñu yaay tamit dawu ko xeebu ko kon tey jii ñun duñu juddu fekk suñu yaay di toppatoo suñu papa ñu ne ñuy xeeb suñu papa wala ñu koy daw képp koo xamante ne daal am nga famille bu nekk am handicapé fonk ko man su ma génnee ci mbedd bi sax damay gis ay handicapé ci mbedd bi ay ñoo xamante ne ay malformation lañ dama leen di jël di leen toppatoo di leen sang te loolu ci sama yaay laa ko gisee moo tax ma mën kaa def. tey bu fekkee dafa war a génn dem yelwaani yow yaa ko yóbbu ak nan ngeen di fexee ba mu génn fii nii dem yelwaani ci marché bi. waaw man la ak sama benn mag bu góor ak sama rakk dañ koy ay loo dem di yóbbu kii bu demee tey ànd ak moom kii day dem suba ànd ak moom muy metti lool nag ci ñun dañuy xeex sax ci mbedd bi ndax moom ndaxte dañuy dem di yelwaani ànd ak moom di dem di yelwaani parce que moom day doxee nii yow nga doxee ne la ci côté ba kon xam nga doo xàmmee ne kii la àndal mais da ngay dégg nit ku naan kii de moo ko tey li muy def de moo ko tey yàlla tegu ko moo ko tey di ko wax ba ngay dégg ka. ban bis moo la gën a metti ci bis yi nga dund ndax sa papa melokaan bi mu mel nii. benn jour Massa Thiaroye nawet la woon ñuy xëy muy dem di yelwaani ji
ndox bi foofu salte muy dugg benn xale bu jigéen ne kii de lu muy def moo ko tey daa bëgg nit ñi jooy rek moo tax muy dugg ci ndox yi salte yi waaye moo ko tey mun na dox xaaruma explication xaaruma dara dama jub rek ma dem songu ko di xeex ak moom après moom si la arrêté liggéey mu ne ma Daba bàyyi ko wax rek nga songu ko ndax lii su fekkente ne nii ma mel maa ko tey yàlla xam na su fekkente ne teyuma ko yàlla xam na waaye lu waay def boppam. beneen bi tamit Kër Massar la woon kooku daf ko romb rek bu max ko di ko saaga xale bu góor la chauffeur taximan la sax man tamit ma songo kooku di xeex ak moom nit ñi di àtte. dégg nañu Daba ku pànk la maanaam dafa gaaw a xeex parce que dafa gaaw a réagir ku ñu def loolu sa waajur it nga réagir dégg nañu sax ci benn nettali boo xamante ni yaag sa benn xarit bu jigéen amoon ngeen ci problème ba nga songoog moom nga xeex ngeen xeex yéen ñaar nga dóor ko lan moo indi woon jafe-jafe bi. sam papa la xeeboon parce que dama ànd ak sam papa yelwaani ba ñëw di dem di wecceeku ji yóbbu weccet bi ci pharmacie bi mu taxaw ci mbedd bi naan papay Daba day yelwaan Daba di jël weccet bi di ko yóbbu ci pharmacie di ko wax ci digg mbedd bi daal ma songoog moom xeex ak moom après ci laa jëlee day fas yi nekk foofu ci mbedd bi ma sëlam ko ci kanamam bi ma ñëwee tamit moom tamit mu dóor ma ba pare ne ma bu ko waxati loolu bul xeexati ndax loolu. tey ku nekk xam na ni jigéen day soxla cheveux day soxla jumtukaay téléphone ku ci mel ne toppatoo boppam tey seen papa bu yelwaaniwul ñëw du ngeen ko mën nan ngeen di dundee loolu. ñun de loolu defuñu ko sonaluñ ko suñu bopp ndaxte ñëw ngeen fi ñëwati fi te même comportement ngeen fi bàyyi woon te moom ngeen fi fekkaat loolu sonaluñu ndax suñu papa lu mu am rek jox ñu ko doy nañu waaw gisuñu kenn nag ku ñu taxaw du mbokk néegu ndey du mbokk néegu baay kenn taxawuñu jàmbari yàlla yi ñoo ñu taxawu ñoo ñuy dimbali ñuy lekk ñoo ñuy dimbali ñuy naan yére sax buñ ko solee bu baax jàmbari yàlla moo sol summi may ñu. d'accord léegi ndax li ñu bëgg a laaj Daba mooy ndax Daba élève la day jàng ba léegi wala daa jàngoon école baay wala alxuraan day jàng. jàngatuma de doon naa jàng ñaar yëpp waaye mënatuma continuer ma bàyyi. lu tax. parce que amuñu fay sama mag yëpp ñun ñëpp dañ doon jàng mais kenn ku ci dem ba tollu fenn fi rek dangay arrêté jàng parce que doo am loo fayee inscrire sax doo ko def xale yaa ngi nii école ba mu ubbee ba tey kenn inscrire gu ci école te ñun li ñu dal ñun ba ñu arrêté jàng ba toog ba yor suñuy doom bëgguñu mu dal suñuy rakk. am na sama benn xarit bu tudd Ndeye Awa mi ngi dëkk Guédiawaye am na benn meeram boo xam ne mi ngi tudd Virginie mi ngi nekk Espagne day faral di jàppale nit ñi chaque année day jóge Espagne ñëw indi ay pousse-pousse ay lal indi ay kaye ay bic ak ay sac jàppale ko ñi nga xamante ni tamit ay néew gi doole lañu moom tamit ñu ngi koy talal loxo bu baax a baax xam naa ni dina seetaan émission bi mère Virginie sunu yaay ñëwul nga jàppale Papa Mamar ak njabootam xale yi mën a dem jàngi ndax nag xale mooy doon mag ëllëg ndax ñoom ñoo yor réew mi ndax buñ la jàppale woon sa lépp sotti pare nga pour continuer sa jàng. man instant bi moom bëggatuma jàng liggéey laa bëgg man instant bi guddi yuñ toll nii moom liggéey laa bëgg ku ma jàppale ma liggéey. bu la doon jàppale pour nga am liggéey ban façon liggéey. man xeebu ma dara de parce que maa ngi liggéey damay amee 5000 damay dem jëndi samay parfum samay cuuraay dem jaay su ma yoree 2000 tamit ma dem jëndi samay kawas ci 100 francs ñëw jaayee benn 200 fii waaw daal xeebu ma benn liggéey daal. d'accord bala ñuy tëj émission bi dama lay laaj ni la sa pap ak sa yaay bu ñu toogee di waxtaan wala ban bis nga fàttaliku bis bi nga xamante ni moo la gën a neex seen diggante ñoom ñaar. ñoom chaque jour dañ may reeloo chaque jour day am ñoo xamante ne sax dañuy ñëw ci kër gi naan dañuy dindi ci stress ci kër gi parce que ñoom ñaar seen waxtaan dafa neex dañuy toog kenn ku ci nekk naan sa morom bi puus ma fi ak sa gémmiñ bu ndaw kii naan sa sikkim bii di mel ni mboobak di reetaan loo waate daal ñoom daal macha allah daal yal na leen yàlla defal jàmm may leen gudd fan ak wér. léegi ban bis moo la gën a metti ci bis bi nga xamante ni dund nga ko ak ñoom. bis bi ma gën a metti kumpa toogal ni mooy sam papa bi mu defee accident 2012 boobu bis moom daf maa metti sam papa mi ngi fi bàyyi téléphone am xëy dem liggéeyi bi mu fi bàyyee téléphone am xëy dem liggéeyi
ñu woote si sama téléphone mag bu góor bi paa bi ñu koy woo jotuñu ko ñuy woote jotuñu sama yaay xamu si téléphone dara léegi nag bi muy woote téléphone bi woote lu ma 30 appel décroché wut après sama yaay si la daal di ma ne ko awa téléphone bi woote na de ci la sama rakk papa bi tëdd fii si biir néeg bi ci la sama papa ne ñu woote ambulance waa Kancaare woote ne Mama Sané dafa def choc Kancaare rek sama yaay sànni téléphone bi yuuxu rek sama rakk papa ne accident kese ngeen yuuxu loo leen di jooyoo fii si kër gi su deewoo ni dara léegi après ñun tamit si lañ nekk di jooy dem sama papa loxoom bi def ñaari damm-damm suñu xëyee duñu ndékki duñu añ duñu reer ñi ñu nekkal fii si kër gi teg seen añ togg ba mu neex dugal seen néeg lekk bàyyi sama yaay ak ay doomam ñu toog duñu lekk sama yaay xëy di dem fóoti daanu si ban bi almadi de dugg si biir ban bi daanu moom ak doomam bu ndaw bi dañuy xëy di dem di fóoti di ñëw pour ñu am lu ñu lekk su toggul ñu génn si mbedd bi di ko wax mu metti loolu moom bokk na te ñu bëgg a faj te fajuñu loolu tamit bokk na ci lu ma gën a metti sama àdduna. ndax Daba am na borom kër. waaw am naa borom kër. gis nga sa yaay exemple la dafa muñal sa papa ba mu am lii mu am te ñëpp nee woon nañu lii du am tey xale yi nga xamante ni dañuy doog a dugg si néegu sëy ñii am 6 mois divorce ñii am 1 an tas lan ngay wax xale yi ban message nga leen di lancer en tant que sa yaay nekk ku muñkat nekk référence. waaw dinañ wax ñu muñ rek ndax sëy moom neexul man damay toog ba mu yàgg sax découragé ma ne damay ñëw toog mais su ma ñëwee rek ñoom dañ naan ma du fii dellul ndax fii amul génn du gaat am papa chaque jour loolu la may wax fii porte aller la sans retour koo xool ki nga bëgg ba ñu may la ko rek amul dugg di génnaat. ban lan ngay tàggatoo mot de la fin ak lan ngay wax Sénégal yi lay seetaan. di wax sénégalais ñu ñëw jàppale Mama Sané rek parce que ku jàppale Mama Sané jàppale nga ñu parce que ñun Mama rek la ñu am te ñun it moom it ñun njabootam kese la am di wax na leen nañ ñu jàppale ñu liggéey jàppale ñu daal tamit su amee koo xamante ne daal si seen nit daal mën nañu jëlal suñu raq ji jàppale ko mu jàng suñu caatu kër gi mu jàng mu jàppaleel ñu ko pour mu jàng daal. lan mooy jafe-jafe ba mënul jàngi. xaalis. inscription ak daal ay yére yu mu sol ak yooyu daal waaw. ñu ngi lay sant di école daal ku fay dem foog nga am kii daal ay habillement yu baax moo tax. ñu ngi lay sant di la gërëm. man tamit maa ngi leen di sant di leen gërëm. dégg nañu kontaan nañu bu baax. man tamit kontaan naa de te sama xel moom dal na. jërëjëf. merci. jërë ngeen jëf mbokk yi saxoo di seetaan Authentique Prod mi ngi nii télé askan bi yéen a ko tàmmul seen bopp moo xam tiis la moo xam naqar la moo xam bànneex la Authentique Prod du si des ginnaaw dañ siy dem ba mu jeex lépp loo xam ne actualité la gis ngeen yéen a ngi koy gis si Authentique Prod tey nag ñu ñëwoon fi nga xamante ni mooy Kër Massar Jaxaay 2 seet si fi kenn ci koo xamante ni doom la ci Pape Mama Sané muy handicapé gis ngeen kaddu yu mu fi wax kaddu yu mu fi yëkkati nee na instant bi nañ ko jàppale pour mu liggéey am na borom kër mais moom tamit dafa bëgg liggéey ngir du mu jàppale borom këram gis ngeen ki nga xamante ni mooy rakkam bu jigéen mooy seen caat bëgg na jàngi école ubbi na inscrire nañu bu yàgg mais xale bi mënul jàngi parce que amul dàll amul yére amul saak te amul inscription kon nag bonne volonté ñu ngi leen di talal lox ci kaddu Authentique Prod ñu ngi leen di ñaan te yàlla rek a tax lépp loo xamante ni mën ngeen ko ngir caatu Papa Mamar bii dem jàngi di rakku Daba ngeen def ko parce que macha allah xale bi am na xel mën na jàng te aussi ku ko toppatoo mën naa dem ba doon premier ministre mën naa dem ba doon député mën naa dem ba doon maire te am naa yaakaar loolu bu amee tamit du fàtte askanam du fàtte Sénégal jërë ngeen jëf ba beneen émission incha allah.